acco jërë ngeen jëf mbokk internet yi seetaan ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sant suñu ñaari waajur ñu ngi bëggee kilifa diine kilifa aada kon niñ leen ko tàmmal di defee ñi nga xam ne ñoom la caa feeti ginnaaw yàlla may leen liberté ñi nga xamante ne ñoo tëdd lale hôpital yi yàlla fëgg seen bopp ñi génn àdduna yàlla xare leen àjjanay firdawsi jéggal leen seeni bàkkaar ndax defuñu lu tax mu yóbbu leen ñun ñu fi defit defuñu lu tax mu bàyyi ñu fi kon dañuy dellu di leen ñaanalaat rek yàlla yeesal yërmande si seen kaw tey nag ñu ngi yëmbal cité 205 ku ko déggul it xam nga ko muy champion di ndaanaan génn ci sortie bu am solo digganteem ak ki nga xam ne mooy Modou Feugeula ñu waaj ko waaj bu am solo ci arène nationale ñëw nee nañu leen nag ñettay dugg waaye bennay génn bëre daanu machinel yàlla def na nag ki ndam li nga xam ne moom mooy gën ci moom yàlla jox na ko moom it gëm na ne yàlla mooy mayee te moo ko xañ bu ëllëgee mën na koo may ndax foog naa daan na fi ay doomi jàmbur tàkkusaan gu ne am na ko fi ci bés ci làmb kon bu pertee rek day santaat yàlla te xam ne làmb ngi ci kanamam xale la cité 205 maa ngi lay ziar. waaw maa ngi lay fay ginnaaw ba ma sant yàlla di seen sama ñaaje di wax jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba di sant yëmbal gi yëpp nag di sant yëmbal benn barak Kër Massar Malika ñàkk rob Tivaouane Peulh Boune Waare Falloobe amali ma waa 205 waa Campos waa Alba ñëpp maa leen sant di leen gërëm waaw di leen sant yéen ñi noonu la demee. cité 205 nga jóge ci sortie bi mel ni bëggoon nga bés bi trop lan moo nekk jafe-jafe yi. jafe-jafe yi waaw du dara lamb ji xam nga dama see ànd ak ku ci mel ne sama papa Malaw Seras xam nga mu sonn ci lool da ci ay coono yu xam nga yu métti Messi Iso borom daaru fayal ma saalu box war na Serigne Touba yow ma entraîné si da ci ay coono xam nga combat bi dama si entraîné ba si tufli deret war na Serigne Saliou xam nga mais jour lamb ji yow la seet yow ma ñëw puusuma paasuma defuma quoi noonu la demee loolu jaaxal ma trop nag. lan moo tax puusoo paasoo yow sa adversaire dañ ko fay la xaalis nga ne puusoo paasoo luy sa problème ak puusoo paasoo. waaw looloo ma jaaxal nag barke maam Cheikh Rafal Modou Feugeula téeméeram maa leen mën keroog rek barki démb rek wax naa ko si benn émission naa ko waxaat bu ko neexee yam woo ma léegi géeju Fass wala géej bu ko gën a jege ñu teg xaalis sans combat mënumaa yëmbal mais xam nga rek mais keroog la seet daam ay mbir yu xew xam nga ay mbir yu sa xew yu ndaw waaw noonu la demee te làmb la daal. mooy li ma ko laaj ca tontoo bu ci. non ñëw ma bi mais ñàkk ñëw bi lan moo ko waral exactement yow mi doon bëree dugg ci géew xam nga la li tax ci ñëw waaw bëgg nga leeral nit ñu xam non dëgg la quoi ñëwuma maanaam ñëw bi mooy maanaam nekkuma fa barki maam Cheikh Fall te combat bi dañ ma see fayal saalu box wóor na alxuraan ma si jàng si box yu metti am li ma la wax daj ci ay coona ku si mel sam papa Malaw ma xam nga ma daj ci ay coona ma ak moom billaay walaay taalaay xam nga mais ci géew ba defuma waxuma puusuma paasuma man ba tey damaa jaaxal quoi. yow mënuñu laa fayal la saal nga entraîné ñu jox la xaalis nga war a ànd ak say mbokk oti ay maara nga xaar ba ñu jekku la pour la. waaw non loo xam ne olof Ndiaye dana yàlla bu defar day mel ni luy yàq. ok wóor na maam Cheikh Rafal mais instant yii Modou Feugeula daan na ma mais instant yii man leer na ma ni maa ko raw ci làmb jamono ji waaw barki Serigne Saliou Modou Feugeula daan na ma mais maa ko raw ci làmb. waaw bi ma daanee ba léegi ku si mel ni jàmbaar production di boobu ba léegi ñu may woo téléphone dama ne wax ak yeneen promoteurs yoo xamante ni bëgguñu ma tudd seen tur waaw te tamit am na mbër yoo xamante ni ñoo ma rawoon si làmb xam nga yow di woo ay promoteur ne leen dama bëgg a bëri cité bu 205 yow kon loolu rek dama si sant yàlla quoi noonu la demee. cité 205 ñëwoo ci jour boobu ndax ku la xam-xam say làmb ku la xam-xam tàkkusaan goo ñëw macha allah ambiance bëre bu neex ñëwoo ji ba tey man dama ciy insister ñëwoo ji da ngaa feebar avant combat bi wala da ngaa dugg ci arène nationale bi xam ne tey jekkoo. non feebaruma defuma dara ndax yow ko gis keroog ni ma def stade bi tuus mu neex. waaw maa ngi dégg Bantamba sax ba bala mbuum naan ren baaxu ba gën a neex. cité 205 moo ko bu baax waaw. mais xam nga rek ñëw ma te maa leen waxaat bii di ñëw si kàttanu yàlla man yéen xam ne man gaynde laa jàmbaar laa te bañkat laa wër na Serigne Touba noonu la demee. bi nga jëlee Modou Feugeula
jàppoon nga ne yaa mën ba nga doxee ni nga doxee dangaa jàppoon ne yaa mën ba tax nga indi Feu de Jeunesse ndax public laay bëreel su ma juumul moom nga wane ba tax li am lan mooy problème bi. problème bi maanaam Modou Feugeula ba nii man jàpp naa ne maa ko mën maa ko pour doole parce que Serigne Sall bokkuñu ci daraay làmb yéen a ngi fi yéen a ngi seetaan yéen a xam ne bokkuñu daraay làmb voilà te xam nga fi feeg fan yi wala feeg suba di ngeen dégg làmb boo xamante ni yéen sax boo leen ko déggee da ngeen naan li est-ce que jaadu na mais du dara lu dul coowu làmb dama koy sant yàlla suñu borom nag yéen noonu la demee. tey ñu gis la bi nga ñëwee ci stade bi nga dugg see heure bi nga dugg si tuus nga lu neex loo xamante ne nii man gëj naa koo gis tuus nga ñëw ambiance def lépp yëngal turbine bi yëpp yëngu ñu gis ñi la toppoon ñëpp di ay ndaanaan ci làmb mais dama jàpp ne tey bu lee ni tey ay ndaanaan ngay àndal ci làmb xanaa war nañoo mën a xam mbër bu ñu jekku ñu xam nu ñuy def ba dindi li tax ñu jekku ko. waaw non foo moom damaa jum làmb ji boo bëggee dégg anuma ak benn mag ay tuut tàng rek laa àndal ay xale rek laa àndal foofu moom jum naa fa bu baax a baax mais bu ñuy ñëwaat di nga xam ne kii maanaam daa bokk si làmb te kii mbër la quoi yee noonu la demee. moo tax àndoon ak mag yi yëmbal. waa xam rek ñàkk a xam rek ak xam nga daanaat yow après xam nga da ngay foog ne yow waaw voilà yee ok waaw yow lu ñëwee da nga koy téye xam nga mais bii di ñëw xam nga dina ànd ak suñuy mag dina ànd ak suñuy mbokk te bu ñu ñëwaatee dina xam ne kii daa jumoon mbër la quoi waa champion la. ba tey daa des dër parce que Fallou du ma dagguma la maa ngi ciy dégg ñu ciy tëdd moom magam xaw ma rakkam muy Bib Diop ñu ko ciy tudd ñoom waa jàmm gën lan moo nekk cette séquence bi diggante Bib Diop ak Modou Feugeula. non foofu moom wax dëgg yàlla su fekkee dama la wax dara juum naa yaa ma gën a xam ñoom ñaar ñoo bokk écrit waaw te keroog déglu naa Modou Feugeula def interview net xam nga damaa tàngoon damaa juum Bib Diop maa ngi koy jégal waaw kon diggante boobu mënuma faa wax loo xamante ni mooy loolu waaw dama leen ñaanal jàmm rek noonu la demee. est-ce que tey jii yéen gis nañu boo amee jàmm lamb ji bakkan ngeen ci teg combat bi taxaw ñu bëree bëri ñu analyser lamb di leen favori bi jox la ko donc wax nañ ne yaa gën a nekk xale est-ce que nekkul na yow loolu nga bàyyi xel jàpp ne kii yaa ko mën ba da ngay war a préparer combat bi dëgg préparer wu waaw yow desant yi jeexagul sax dër bi jeexagul de ki keroog wax naa la naa la waxaat jàmm gën benn adversaire laa fam muy Liss Ndiago jamono ji benn adversaire laa fam yow muy Liss Ndiago kan la déggoo ma xanaa kooku nee naa la moo ma daan mais maa ko raw ci làmb waaw waaw maanaam déggoo ma de yaa ngi fi maa ngi fi maanaam ñooñu bokkuñu daraay làmb bokkuñu coowu làmb bokkuñu daraay làmb yee di fi boobu ba léegi mooy loolu amul jour bu ma xëyul te duñ ma wax làmb yee noonu la demee waaw te yow te am na ay mbër yu mag a may laaj ay champion ay ndaanaan ñoo may laaj kon loolu rek ma dama ci sant yàlla man nee naa la jàmm gën instant yi benn adversaire laa fam yow muy Liss Ndiago yee noonu la demee waaw lii blessure la mais nekkul dara barki maam Cheikh Fall lii nekkul dara waaw blessure boo xamante ni xam nga bëre waale naa ko mais du dara waaw yooyu da ngeen am blessure maanaam ñàkk a wér mu ci ngeen de teel koo signalé geste grandeur quoi ngeen toog ba xaar ba nga xamante ni maanaam yéen a ngi seen wér-gu-yaram parce que am na loo xamante ni bu yàggee day nuru yesay su ko def day bëri mbëri di bëri parce que ñoo blessé waat lañ bëri te loolu di ngeen xam ne da ngeen blessé su boo blessé du jeex ngeen toog faju ba wér doo ko ñëw bëri non mais maanaam loolu noonu yow boo doonee jàmbaar doon bañkat xam nga yow di préparer sa làmb ba mu des ay semaine nga gaañu si bu fekkee jàmbaar nga bañkat nga doo ko yàq quoi xam nga ak tamit booy gaan xam nga di fanaan fii xam nga daj ci ay coona parce que maam Cheikh Fall te man ama tamit dama koy waxaat quoi police yi laay waxaat nee man nekkuma bandi Baye Fall la xam nga booy may àndal nekkuñu ay bandi ay Baye Fall lañu ay jàmbaar war na maam Cheikh Fall jànk bi ma bëree ba tey kii ba laay jaabante police ba laay jaabante. lan ma waral loolu man loolu Fallou insisté naa ci bëri ki démb yëmbal dinaa ci duggaat dér bi diggante mbëri yëmbal ak buum yi
derby la dafa jàll ba Kër Massar Malika parce que dem nañ fi open press Malika buum yi tas open press bi merci beaucoup kon lan mooy seen problème derby est-ce que jotul tey ngeen xool ay kilifa yu fi nekk ngeen dem toog ñu xamal leen nañu lu ñun booy yi ñuy topp lii la ak lii ñu jéem a xool Sonogas bu ñuy doxee ak booy yi. non instant loolu moom jot na yeneen mbëri sax mooy loolu amaana ñoom ak buum yi xam naa ne seeg nañ jàmm mais man xam nga maanaam boo gisee loolu seeg man jàmbaaree ma bëgg nante yi ñoo ma bëgg parce que maam Seera Fall yow man jàmbaari ak nante yi ñoo ma bëgg te man wóor na maam Seera Fall déggoo ma de mandil bay lang ceene man non maanaam man doxew ma ni gars yi di doxee quoi man mandil ba waaw bay kayang yi boo ñëwee xam nga damay ceene yow xëcc la maîtriser la wóor na maam Seera Fall ñoom nag xam naa nag ñoom loolu xam nga loolu leen déranger quoi mais di leen waxaat gaan man nekkuma bandi quoi Baye Fall laa ñi may àndal nekkuñu ay bandi ay Baye Fall lañ ay jàmbaar lañ ay dóorkatu waar lañ gaan ma leen ñaan lool noonu jàppale leen ma ci waay billaay waaye naax lañ billaay wallaay taalaay xam nga na benn boo yoo xamante ni 2 ans xam nga mooy loolu noonu billaay wallaay taalaay am na boo yoo xam ne ay 2 ans ñoo xamante ni xam nga tamit loolu daa métti barke maam Seera Fall te man nekkuma bandi Baye Fall laa wóor na maam Seera Fall yow man budul làmb du ma sigi xool nit wóor na maam Seera Fall mais gars yi koo wax danaan man bandi laa boo yemee àndal ay bandi lañ parce que maam Seera Fall te ñun nekkuñu bandi ama ay Baye Fall lañ ay taalibe Serigne Touba lañ waaw yee noonu la demee daal. ba mën a préparer seen commande normalement parce que loolu yaakaar naa boo ko defee ku ñu nekk dina am avantage yow. waaw nice noonu la demee fii moom gaa fii yow ñu ñëpp benn lañ maag Diop de nekkul làmb maa moom depuis xale la ba léegi ñuy ànd te boobu ba léegi mu ngi nice war na maam Seera Fall waaw yow yaa ma gën a xam ya maag Diop de ñooy ànd si lépp ay boobaa benn barak boobaa Malika buloo amu la wax ñoom caatu Baye Paate xam nga ku si mel ni ay ñoom sama rakk Ada Fass Poutine Sigil waaw boo yëpp ñooy ànd si lépp noonu la demee. mais pourquoi Cité pour turu Cité bi lan moo ko indi parce que gis nañu jàmm gën ak fii moom dër gi la Cité mooy tëdd fi du jàmm gën. waaw nice turu Cité bi lan moo ko indi. non turu Cité bi maanaam man xam nga damaa nekkoon benn xale boo xamante ni dama doon xam nga dama doon kolu yaa ma gën a xam di def affaire zahir quoi yaa ma gën a xam di topp samay xalaat. ama gaay topp ma naa man Cité bi law noonu la demee na maam Seera Fall non jàmm gan instant yi benn adversaire laa fa muy Liss Ndiago quoi noonu la demee mais tamit di waxaat booy maanaam si jàppat jéggi télé bi maanaam loolu instant yi boo leen bu jeex na fi quoi jàppat jéggi télé bi jàppat liggéey moo am jàppat liggéey ndax jàppat jéggi télé bi mooy xam nga jàppat jéggi télé loolu tax booy xam nga boobu ba léegi gaan xam nga booy gaan dégg ay 2 years waaw kon nag jot na nag booy jàpp waaw noo xam rek waaw loolu yaa ma gën a xam daal yow ay mbir la quoi yaa ma gën a xam ay mbir la waaw def si code waaw di leen wax jàppat jéggi télé bi jeex na jàppat liggéey ndax di boobu ba léegi 2 ans yi da xam nga dafa yàgg ba pare dafa métti waaw te gone gaan njàpp man njàpp xam maa ñoom xaw ma lan la parce que maam Seera Fall waa billaay wallaay waaw non am na ñaar ñoo xamante ne instant yi ñaar ñooñu xam nga du nekkul yoon sax ma leen wax si média quoi waaw nekkul yoon ma leen wax si média mais presque xam naa ne fii ak suba wala ginnaaw suba mu xam waaw dina taxaw quoi waaw te sax man sax xam nga man leen moo ma jaaxal quoi man làmb ji ñàkk naa ko dama daanu mais daama ay mbër yu mag yoo xamante ni man sax waaw ay mbër yu mag yoo xamante ni làmb xam na leen bi nga wane ci bés bi ambiance bi nga indi ni nga def turbine bi est-ce que du looloo tax ñu bëgg a bëree ak yow jànk làmb ji su ma la waxee doo ma gëm de 9 bolok laa jaay 9 bolok yu tojul dërëm laa jaay
am li ma la wax mais tamit xam nga bu demee ba làmb ñi nga xamante ni ñoo la raw si làmb di woo ay promoteur naa leen jox ma diw yow kon loolu dama si sant suñu borom quoi waaw. non lam moom ku lim kenn bu nee benn danaan ñaar. naa si waay dëgg waay. waaw loolu yàlla def na. waaw nga nekk ndaanaan nekk champion. ku xool sa sortie yi nga jóge xam ne ndaanaan nga. dëgg waay mais nee naa comme mooy li ma la wax sànq rek defet bu ñëwee rek day ñëw mënoo ci dara xëy na day lu gën ci yow. war na waaw. non naa am na lu mu dugg ci lamb. maanaam comme ni ñu ko waxee logo sax booy amee day ñàkk. dëgg la waay. maanaam li ñuy wax ne fi mu nga parce que yaa ngi ne bëre nga. yaa ngi am na ñu lay laaj ñoo xamante ni jàpp woon na sax lamb boole. dëgg waay loolu am na. champion moo ko wane quoi. billaahi yow nga defar wàll ñëwaat rek. waaw ñàkk ko dara ci lamb. dëgg la mën nga dem ba dégg waa des arènes. naa su leer waay. waaw waaw noonu la demee daal mais di ama yow di jégalu waat waa yëmbal quoi ama di si insisté waat jégalu waa yëmbal ndax keroog boo bëggee dégg ñëpp a génn yëmbal gi yëpp a génn wër na maam Serap Fall taaral stade bi ba mu taaru moo tax dama leen jégalu waat bu baax a baax xam nga waaw di ñaanal Diop de nag di ko ñaanal yàlla mi am ndam te moom ko te am ko maa ngi ko ñaanal yàlla na ko yàlla may ndam waaw di xam nga di gërëm mbëru yëmbal yëpp maa leen di gërëm di leen sant xam nga ku si mel ni sigil sama fils Poutine ku si mel ni Motal Ada Fass sama rak xam nga ñoom buloo ñoom buubaa bu benn barak loolu noonu dama si insister waaw noonu la demee kuy uti ji waaw mooy ñàkk ku toog seen kër du ñàkk gaan nag loolu jàpp ay doom jàmm di leen jàpp wër na maam Serap yaa ngi dégg tam maana yow napp noonu la nga xamal nit yow sama morom nga ñoo defa doon waaw dëgg loolu am na napp dal na ma wala waaw wër na maam Serap maa ñëw di ànd ak samay morom dëgg waay yaa ngi dégg naas waaye lii jàmbaar lay yokk naas noonu la demee dara dëgg yaa waay ngi dégg mais ñun xam nañ ko waa ñun ñoo foowandoo ñu defandoo lépp jeex na amaana nit ki boo ko xamul mënoo ko seedeel naas leer yaa waay ngi dégg amaana tey man lu ma la xamal rek laa lay seedeel muy si dem mandu na jeex na yéen respecté na doomu aadama yi naas xam na boppam naas si lépp waaw noonu la koy demee xeebee doo ko fa gis naas noonu la demee noonu la ñun demee la ñuy dund jeex na yow suñu terrain nga noonu la demee gaan bu dee làmb mooy tax ñuy ànd dañuy bàyyi ànd bi kon duñ gisante duñ nee duñ saafante yow ñu tax ay mooy ànd duñ gisee dëgg waay mais buñ gisee day mel ni naas tey la naas waaw noonu la demee yaa ko fa am gaan voilà yow mooy loolu noonu mooy loolu de jeex na yow noonu la demee nii xola mu la sumbaay lu waroon am la rek dëgg waay yee am na mais waaw. tamit ay mbir yow mooy loolu nag de. waaw noonu la demee mais lépp rek yee ku jël peeru xëccoo waaw noonu la demee loolu ko noonu la demee waaw di gërëmaat booy kii bu baax benn barak booyam yi maa leen di gërëmaat bu baax a baax ku si mel ni Ahmed bu buubaa Karim bu buubaa xarañ bu buubaa ñoom ñëpp maa leen di gërëm bu baax a baax ñoom dañuy sonn si man waaw di gërëm ñoom buloo sigil Ada Fass sama rak Poutine Maysa xam nga li ma la wax maanaam mbëru yëmbal yëpp maa lay gërëm Omar Sané maa lay gërëmaat bu baax a baax son nga si combat wi yow maa lay gërëm bu baax a baax waaw sama mag Mor Diallo série Ami Collé maa lay gërëmaat bu baax a baax Pape Boy waaw yow maa lay gërëmaat bu baax a baax sama mag Nogoy Diallo Fat Diallo Abi Diallo xam nga Awa Diallo ñun ñëpp maa leen sant di leen gërëm xam nga waaw yow di jógaluwaat nag yëmbal gi yëpp yee noonu la demee. ci sëñ Fallou noonu la demee mu ngi jégalu képp koo xam ne yaa ngi bëggee Cité 205 yëmbal benn baraag Malika tout Cité 205 mu ngi leen di jégalu ca xam ne làmb la mais nee na leen ngeen waajaat takku ba mel ni takku naanaam moo ko fa am ca yox la da koy jëli incha allah da koy jëli ndam li yéen a ko fa am ku dul bëre nag doo daanoo daa def erreur ba daanu mu ngi rectifier erreur am di leen jégluwaat bu baax nag yéen ñi nga xam ne yéenay sonn ci moom yéen ñi nga xam ne tamit caabi da leen a féete ginnaaw ngeen doon topp Cité 205 tamit nee na bàyyiwul moom ak yéen doy metti rek waaye da ngeen koy dundandoo am leen jàmm tamit Fallou borom TikTok bi yow mooy loolu amal jàmm Mori Rimo yow mooy loolu yow tamit amal jàmm waa di gërëmaat waa yëmbal yëpp acca mu ngi noonu sëñ Fallou bu baaxee ñu dem